5M TV Sénégal. chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci xibaar yi lee ñu àddu ci lu ñeel nag manifestation ak yàq-yàq yi nga xam ne nemmeeku nañ ko file ci Sénégal rawatina foofee ca Touba tax na sax nag responsable APR bile Serigne Modou Mbacké Bara Dolly daal di yëy yàbbi ci mbir mi. moom mu ni nag Ousmane Sonko rek moomee moo nag nekk ci lii yëpp nag ndax loolee moo ko daal di waral moom leader bu Pastef bile moom ginnaaw gi sax membre bu conseil économique social et environnemental CSE mi ngi woo ndaw ñi ngir nag ñu dalal rek seen xel jëm ci nag réew mi waaye itam bàyyi lépp loo xam ne rek ab yàq la ndax gis na rek moom réew mi na mu mel ak tolluwaay bile ma ngay jaajëfal ñu yore suñu karange situation bu metti bi nga xam ne ci lañu nekkoon liggéey bu am solo ba ñu amal di félicité itam jëriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi di Antoine Félix Diome ak général Moussa Fall moomee nag ba tey rek ma ngay wax ni lu jëm ci wàllu dialogue national bi itam kooke Ousmane Sonko xam nañ ni sax takkandeeram du fa sax daal di ñëw ndax moomee xëy na loolu ñoru ko waaye nag moom responsable APR bi ma ngay woo rek leader bu Pastef bi ngir mu rek dem wuy ji wàllu yoon.